mbokk yi maa ngi leen di ziar j'espère que yéen ci jàmm et que tout se passe à merveille tey ñu fas yéene waxtaan ak yéen ci intelligence artificielle nan lay fonctionner ci dëgg-dëgg te loolu lépp ci kàllaamay wolof. intelligence artificielle bu leen fàtte ne benn pàcc la ci wàllum informatique te li ko tax a jóg mooy tàggat ay xeetu mu machine ak ay jumtukaay yu mën a toppandoor doomu aadama ci moom doomu aadama lépp lu muy faral di def te lu ci ëpp muy jëfandikoo xelam. li ci mel ni xalaat ba jël yenn xeetu décision yi. pour mën a def intelligence artificielle la dañoo soxla lu ñu woowee ay données yi nag jàpp leen ne moo ngi suñu biir te it moo ngi fépp. mandarga bu gàtt saa soo xëyee dugg ci sa réseau social bu mel ni Facebook commentaire yi nga xamante ne bi ni ñoom ngay bàyyi ci publication yi mention j'aime yi nga xamante ne bi ni ñoom nga ciy bàyyi ak partage yi ngay def ci wàllum publication yi jàppal ne xeet la ci xeetum données yi nga xamante ne bi ni yow yaa koy généré. boo demee ci li ci mel ni TikTok wala YouTube temps bi ngay passé pour seetaan benn vidéo données la temps bi ngay passé de manière générale ci TikTok wala ci YouTube wala application yu mel noonu jàppal ne xeet la ci xeetum données yi. donc bu ñu demee ci logique boobu da ngay daal di gis ne dafay jafe lool nga dugg ci internet ba génn sans pour autant nga bàyyi fa données. d'ailleurs waxtu yi nga xamante ne bi ni ñoom wala moom ngay faral di connecté wu ak waxtu yi nga xamante ne bi ni moom ngay faral di déconnecté wu loolu sax données la. ba tax nag données yooyu nga xamante ne bi ni man moom lay produire bés bu nekk waxtu bu nekk simili bu nekk yow nga koy produire sa waa kër di ko produire sa waa koñ Sénégal gi yëpp di ko produire ba ci àdduna bi. boo ko boolewee loolu lépp ak seen bariyaay moom la ñuy woowee big data. big data nag njëriñam yaatu na mandarga bu gàtt nga xëy sangu ba pare jàkkal ak sa armoire xamuloo ban yére ngay sol nga ne xaaral ma laaj Google ban température moo nekk ci biti nga jël sa application Google ne ko Google dama bëgg a xam ban température moo am Thiès ci waxtu bi may wax ak yow. algorithme Google yi ci big data boobu noonu la ñuy dem ak information yi nga xamante ne bi ni moom nga ko jox muy température Thiès ak waxtu bi nga xamante ne bi ni moom lañ nekk. donc ñetti information yooyu noonu moom la algorithme Google yi di boole malaxé leen dem ci big data yi xool ràññee ba gis information bi nga xamante ne bi ni moom nga ko laaj mu affiché la ko ci sa téléphone ne la 24 degrés moo am Thiès ci waxtu bi may wax ak yow. pour def intelligence artificielle nag am na benn technique bu ñuy utiliser bu ñuy tuddee machine learning wala apprentissage automatique. apprentissage automatique wala machine learning capacité la wala sañ-sañ bi ñuy jox machine bi ngir mën a jàngal boppam sans pour autant que ñu programmer ko de manière explicite. loolu ngir mën koo def bari na ay méthodes yi nga xamante ne bi ni moom la ñuy jëfandikoo bu ci jiitu moom la ñuy woowee apprentissage supervisé. apprentissage supervisé ci mandarga bu gàtt bëgg naa sama machine mën a ràññee image mu xar ak image mu muus. loolu ci apprentissage supervisé su ma ko dee def damay jël ay image mu xar yu bari jébbal ko sama machine bi jël ay image mu xar yoo xamante ne bi ni benn melo lañu am jël ay image mu xar yoo xamante ne bi ni bari nañu ay couleur jël image mu xar bu tëdd jël image mu xar bu taxaw et cetera ci façon position bu nekk image mu xar yu bari ma jébbal ko sama machine ne ko lii xar la lii xar la lii xar la. def exactement la même chose par rapport ak muus yi tamit jël image muus yu bari ci façon position bu nekk ci anam bu nekk ci race bu nekk jébbal ko ne ko nag lii nag muus la lii nag muus la lii nag muus la. donc su ma jëlee image mu xar yu bari jébbal ko sama machine jël image muus yu bari jébbal ko te bu ci nekk ma xamal ko lu mu doon su ma jógee ci loolu nag ci lay jël beneen image mu xar wala beneen image muus boo xamante ne bi ni muus moo ko jox ma jox ko. laaj ko na ne ko lii lan la fekk na man jox naa ko image yu bari mu dem ba man leen ko ràññee moo war a mën a tax su ma ko joxee beneen image boo xamante ne bi ni musuma koo jox mu mën maa wax ne moom lii muus la wala lii xar la. donc loolu moom la ñuy woowee méthode apprentissage supervisé.
mu am beneen méthode ba tey ci machine learning bi ñuy woowee apprentissage non supervisé. Apprentissage non supervisé nag du ma xamal machine bi ne ko lii xar la wala lii muus la damay jël image mu xar yu bari ak image mu muus yu bari ñambas lépp jébbal ko ba pare nag taxawee ne leen ne ko dama bëgg nga classer ma leen. machine bi ci jëm boppam moom mooy def ay pexem pour mën a xool yan image ñoo nuru ak yan image ñoo nuru pour mën leen classifier mën leen ràññee donc ne ma kat lii yii ni image ñoom ñoo nuru yii ni ñoo nuru mën leen catégoriser donc loolu mooy apprentissage non supervisé. ñetteel méthode bi ñuy utiliser moom la ñuy woowee apprentissage par renforcement ñi tuddee ko apprentissage par essai erreur. boobu nan lay demee en fait da ngay bàyyi machine bi débrouiller boppam nga bàyyi ko par rapport ak environnement nga ne ko lii lan la mu ne la lii xar la nga ne ko lii lan la mu ne la lee muus la donc en fonction de information yi nga xamante ni bi ni moom la lay jox da nga koy jox li ñuy woowee benn récompense. boo ko jëbalee benn image muus nga ne ko lii lan la mu ne la lii xar la nga jox ko benn récompense 0 nga jox ko image mu xar ne ko lii lan la mu ne la lii xar la nga jox ko récompense 1 donc moom avec le temps dafay dem ba gis ne bu joxee réponse bu baaxul récompense 0 moom lay am bu joxee réponse bu baax récompense 1 moom lay am donc dafay dem ba ci biir nag ne kon récompense 1 bi mooy baax bi donc nan lay def ba réponse yi nga xamante ne bi ni ñoom la lay jox gën a jege yi mu lay jox pour mën a am récompense 1 donc moom la ñuy apprentissage par renforcement donc avec le temps mu gën di entraîner mu gën di perfectionner wu. ñetti méthodes yooyu ma leen énumérer léegi à savoir apprentissage supervisé apprentissage non supervisé ak apprentissage par essai erreur ñu koy woowee apprentissage par mimétisme tamit dafa di ñetti méthodes yoo xamante ne bii dañ koy utiliser pour régler ay problèmes yu complexes en matière de machine learning. mu am beneen xeet ci technique yi nga xamante ne bii nii moom la ñuy utiliser te it mu bokk ci machine learning ñu tuddee ko deep learning. deep learning bu leen ko déggee mooy apprentissage profond moom tamit daf ñuy permettre ñu mën a régler yenn problèmes yu complexes en matière d'intelligence artificielle di ci mel ni traitement du langage naturel wala ay reconnaissance vocale wala xeet yu mel noonu donc deep learning moom dafay reposer wu ci fonctionnement réseau de neurones artificiels. lu tax réseau de neurones artificiels parce que dañuy inspiré wu ci neurones yi am ci xel mu doomu aadama seen fonctionnement ngir mën ko copier ci machine neurones yi nekk ci doomu aadama nan lay fonctionner loolu dafay laaj ñu dugg tuuti ci wàllum neuroscience ndax xam ngeen ne ci suñu biir xel dafa am ay milliards de neurones yoo xamante ne bi ni ñoom ñoo ci ne yoo xamante dañoo interconnecté ci seen biir donc neurones yi dañoo am li ñuy woowee benn corps boo xamante ne bi ni foofu la traitement yëpp di xewe mu am en entrée li ñuy woowee ay dendrites yoo xamante ne bi ni moom mooy recevoir signal bi mu am en sortie li ñuy woowee ay axones yi ñoom mën a joxe sortie bi en résultat yi nga xamante ne bi ni ñoom lañ soxla donc fonctionnement neurones yooyu noonu interconnecté ci seen biir même fonctionnement boobu noonu moom lañ jël dupliquer ko ci machines yi wala imiter ko wala toppandoor ko ci ay xeetu machine ngir mën a def deep learning. mu nekkoon benn introduction générale au fonctionnement de l'intelligence artificielle boo xamante ne bi ni moom lañ leen indiloon pour ngeen mën a comprendre nan lay demee ci dëgg-dëgg de manière générale. bu fekkente ne bi ni nag domaine intelligence artificielle dafa leen intéressé ngeen bëgg ci def carrière wala ngeen bëgg ci xuus te ngeen am yenn limite ci wàllum mathématique wala ci wàllum statistique ak xeet yu mel noonu am na benn programme boo xamante ne bi dañ ko tuddee devenir un data scientist de A à Z. programme boobu noonu ñoo ngi koy tàggat ci kàllaamay wolof ak ay nit yoo xamante ne bi ay experts lañ ci seen domaine yoo xamante ne bi ni lépp loo leen soxla ci wàllum connaissance de base pour mën a def métier wu data scientist bi soral nañ ko ci programme bi dañ lay jëlee de zéro jox la détail yi nga xamante ne bi ni ñoom nga soxla ngir mën a nekk benn data scientist averti. programme boobu noonu bu fekkente ne bi ni nag intéressé na leen mën ngeen compléter formulaire bi nga xamante ne bi ni moom moo ne ci suuf vidéo ngir ñu mën leen contacter pour jox leen ay information yi gën a complète wa ilaa ngeen contacter directement ci suñu numéro de téléphone
wala ngeen envoyé ñu benn mail comme ça ñun dinañ leen répondre jërë ngeen jëf te ba beneen yoon.